jant jigéenu weer yaa ñu leeral yeyoo nga cant kun fii joo yaa ko weeña asalaamaaleykum xaritu jotaayu Mimi yi teewlu maa ngi leen di nuyu tey suma waxtaan dama ko bëggoon a jagleel sunu xale yi nga xam ne voilà dañuy jël yoonu suuf bi di jéem a dem tugal te am ñoo xam ne ñi ña nga Tunisie nag ma fàttali ne dëkk bu bokk ci Union africaine la moo tax may ñaawlu kaddu yi nga xam ne seen président ñu koy wax Kais Saied kaddu yu ñaaw yu mu yëkkati voilà jëmale ko ci sunu xale yooyu ñu tuddee leen migrants africains lu ne yekk na leen ko ay kaddu yu ñaaw ci der bu ñuul ay kaddu raciste kooku dañu koy ñaawlu waaye nag li ñuy mettitlu aussi mooy dégguñu sunu benn président africain yëkkati baatam pour ñaawlu loolu Tunisie dafa bokk ci jotaayu dëkku Afrique yi muy Union africaine kon ab président boo xam ne sa dëkk ci Union africaine la bokk yëkkati sa kàddu di yekk lu ñaaw lu ne ci ay xale yoo xam ne yi seen der dafa ñuul te déggoo kenn ci président wu Afrique yi ñaawlu ko loolu mettit lu naa ko dañuy wax ne ministre des affaires étrangères dafa war a convoquer ci li mu gën a gaawee ambassadeur bu Tunisie wax ko mu joxe explication te surtout mu jéggalu ci turu président ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko il faut que ñu nit ñu respecter suñu bopp ñu fexe ba nit ñi aussi respecter ñu waaye lii li ko indi mooy Marine Le Pen mi nga xam ne politique am yépp ci saaga der bu ñuul la ko wekk bi mu ñëwee fii président Macky Sall da ko recevoir kon nag ab président tunisien danaan kàddu yi bu ma ko waxee it dara du ma ci fekk loolu nag moo indi lii booy seet aussi il faut vraiment ñi nga xam ne ñooy ñuy représenter mooy suñuy président ñu am fulla ak fayda ñu fexe ba nit ñi mën ñoo respecter ku ci yëkkati kàddu bu ñaaw ñu delloowaat la sa place li may xaar aussi mooy bés bu réunion chef d'état Union africaine yi amee question yooyu ñu teg ko ci table ji président tunisien boobu ginnaaw dafa wax ne ci Union africaine la bokk ba noppi di saaga africain yi kooku it mu joxe ci ay explication loolu it aussi bëggoon naa ko wax tey jëmale ko ci suñu ndaw yooyu nga xam ne vraiment dañuy jël yoonu suuf bi wala yoonu géej gi yépp ci bëgg a teddi bëgg a jàppale seen njaboot donte nag sax dëkku jàmbur boo fay dugg na ngay am kayit waaye ba tey it dañu am ay yelleef ay doomu aadama lañu dañu am droit dañu war a respecter seen droit yooyu te bu ñu nekkee ci dëkk yooyu métital bu nekk dinañ leen ko teg kon yooyu aussi ñun ñi nga xam ne ñoo ne fii te jur leen dañoo war a yëkkati suñu kàddu surtout nag bu fekkee ne njiitu réewu Tunisie moo yëkkatu kàddu yu ñaaw yu mel noonu di ko teg ci xale africain yooyu loolu vraiment li ma doon xaar mooy suñu président yi dénoncé ko notamment président Macky Sall mi nga xam ne bu yàggul rek moo doon président wu Union africaine baatam la ñu waroon a gën a njëkk a dégg mu jox tegtal ministre affaires étrangères am ne ko wool ambassadeur u Tunisie mu wax ñu yii façon wax yu ñaaw lan la te na jéggalu tout de suite te loolu bañ a amati loolu mooy tey li nga xam ne bëggoon naa ko waxtaanee ak yéen ndax vraiment lu ma mettit lu la ndax vraiment li ñuy teg ci deru nit ku ñuul dafa war a deñ dafa war a dakk dafa war a jeex loolu président africain yi ñooñu war a taxawal ñoom ci seen bopp am fierté am dignité képp koo xam ne kii da ngay wax lu dul loolu der bu ñuul ñu tegaat la fañ la war a teg ba loolu dakk fi loolu vraiment moo doon kàddu tey yi maa ngi leen di gërëm di leen sant. feccal ma tàccu la tey ma wayal